alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa ala taabiin wa taabiihim bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi ñi seetaan ñi ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam di leen di ndokkeel ci weer wu màgg wi di weeru koor di ñaan yàlla mu may ñu koor gu ñu nangu naafile yu ñu nangu dundale ci yàlla yu ñu nangu ak ñaan yu ñu nangu ñaan ko mu may ñu teewee koy at yu bëree bëree bëri. ñi ngi ñëw pour waxtaanee guddi laylatul qadr bi nga xam ne cheikh Mouhamadul Haadi ibn cheikh Ibrahim Niass moo ci daan teral ñooñ alquran giiru dundam gannaawam doomam cheikh Ibrahim cheikh Mouhamadul Haadi continue liggéey boobu yaatal ko ba mu daj àgg fu sore sori. ñuy wax ne cheikh Mouhamadul Haadi Ibrahim Niass dafa am ay mbir yoo xam ne daf ko itteeloon lool. benn bi alquran la ak ñooñ alquran, ñaareel bi wazifa ci mbooloo, ñetteel bi dundale ci yàlla, ñeenteel bi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di wax solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ñi ko xamutoon danañ ko xam. yii yëpp nag bu ñu delloo dañuy xam ne bu ñu delloo ci cosaan li dañuy xam ne fi mu ko nàmpee soriwut mooy ci waajuram mu tedd woowu cheikh al islam alhaaj Ibrahim Niass. cheikh Mouhamadul Haadi Ibrahim Niass guddi gu màgg gi nga xam ne mooy guddi laylatul qadr nga xam ne wér na ne ci la alquran wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nas boo xam ne alquran moo ko wax inna anzalnaahu fi laylatul qadr. daf daan oo mbooleem jàngalekat yi daara yi moo xam ñi dëkk Sénégal ak ñi nekk bitim réew, Mauritanie, Égypte, defal leen diine bu mag, teral leen, jox leen ay cadeau ci barke guddi gu màgg googu ak ci liñ nekk ñoom ay jàngalekati alquran ak ay niti alquran ak ay jàngalekati xam-xam. daan ci oo mbokkam yi, waa dëkk bi, jegeñaale yi ñëpp ñëw ndogondoor ak moom ci këram mu def ay teraanga yu mag yoo xam ne ñooñ alquran la ko jagleel. te loolu bu koy def rek mbëggeeli alquran ci baayam la ko jëlee, ndax baayam moo ñaanoon yàlla mu defal ko alquran muy karaamam. moom Cheikh Xaadimi mooy juróom-ñaareeli doomi Cheikh Ibrahim Niass te tari na alquran ci kanami baayam. yàlla xiir ko mu teel a gëstu wàllu xam-xam, bokk tamit ci mbooloo mi nga xam ne ci doomi baay ñoo njëkk a génn dem bitim réew ci Égypte jàngi xam-xam. te ki leen jiite woon wala ki ci magoon di cheikh Mouhamad Nazir ibn cheikh Ibrahim Niass, ki ci toppoon di al xalifa cheikh Mouhamad al Mahi, après moom cheikh Mouhamad al Hadi, cheikh Lamine, cheikh Aqibu, cheikh Makki, cheikh Hassan ak cheikh Mamoun. ñii ñooy ñi bàyyi yóbbuwoon ñu dem jàngi, bàyyi sàkk woon ci ñoom que nañ yittewoo xam-xam, jox ko farata gu mat sëkk, waaye sàkk woon ci ñoom tamit nañ yittewoo alquran di koy jàng waxtu bu nekk. sàkk woon ci ñoom tamit nañ góorgóorlu ba bu ñuy ñëw nañ indaale njëriñ ñeexal seen réew, waaye sax nañ ko yenn yóbbu ko ci àddina yépp. Cheikh Haadi tourné na ay tournée yu bëri ci biir Afrique ak ci biti yoo xam ne njëriñ lay anu di ko yóbbul jullit ñi nga xam ne ñoo féetee ci tund yooyu noonu. gannaaw loolu danañ gis ne Cheikh Mouhamadul Haadi itteewoon na di dundale ci yàlla. loolu mbiram bàyyi la, ndax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dundam yépp daf ko doon dundale ci yàlla. wa nunfiqu laa nubqi nuridu siratahu la bàyyi wax, dañuy dundale ci yàlla ba duñ dese dara. Cheikh Mouhamadul Haadi lépp lum mës a am ñi ko soxla ñoo ko fa bàyyi, ubbi këram, ubbi ndabam,
di jox ñim xam ak ñim xamut noonu mu ko doon defee ci poosam noonu la ko doon defee tamit noonu mu ko doon defee ci loxoom noonu la ko doon defee ci làmmiñam ndax am na jamono yoo xam ne rajo bëriwutoon ci Sénégal RTS moo fi amoon rajo ñu koy wax fii ci Kaolack ñu koy wax rajo Kaolack rajo boobu noonu Cheikh Mouhamad Hadi yàgg na faa dem di jëriñ jullit ñi ci xam-xamam di leen yee ci seen diine ci ndigali waajuram mu tedd woowu Cheikh Ibrahim Niass kon lii dañ ci sukkandiku wax ne yoon sallallahu alayhi wa sallam daf ne jullit mooy ku jullit ñi mucc ci loxoom ak ci làmmiñam Cheikh Hassan Cissé mas wax ne jullit boobu am na jullit bu ko gën mooy jullit bi nga xam ne jullit ñi dañoo jëriñu ci loxoom jëriñu ci làmmiñam kon moom wax na lu jëriñ nit ñi waaye tamit lim am yëpp joxe na ko pour jëriñ nit ñi Cheikh Mouhamadul Hadi ittewoo woon na gàmmu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woy yi nga xam ne woy nañ ko muy woy yu taaru ci burda ci nettali histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ñi ko xamutoon te mënuñoo lire arab danañ ko jëriñoo waaye tamit ñi mën a lire arab mën nañ cee jëriñoo loo xam ne jànguñ ko ndax loolu yëpp mi ngi ko nàmpee ci waajuram mu tedd woowu noonu ñi xamoon ko bu fajaru gàmm jotaan moom la ñuy jox micro bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci burda nga xam ne buñ ci paree rek dañuy jàng kaamil yi yeewi nit ñi ñi dem Cheikh Mouhamadul Hadi ku yittewoo woon wazifa ci mbooloo la yàlla mayoon ko baat bu neex bu duggaan ci jumaa ji xeeti gëttam parfum dafay daj jumaa ji yëpp daawul jege sàppe su njëkk si mën naa mu nekk ci 4e sàppe lal foofu toog mais bu yëkkatee kàddu jumaa ji yëpp dañ koy dégg neex baat ñu bari dañ daan bugg di ko jege sax ngir di bànneexu ci ni muy wazifa kon bu fekkee ne nekkoon na ci liggéey bu mag bii di ko def ci biir këram ci suuf ak ci kaw terrasse bi jamono dox ba xajatut ci biir kër gi ñu koy def ci buntu kër gi jamono dox ba xajatut sax ci buntu kër gi force ñu jël ñaari mbedd yépp pour mën ko cee def loolu war nañ cee sant war nañ cee gërëm doomam Cheikh Baye Hadi ak ay rakkam ak magam Seyda Zahra ñi jàppalanteeg ñoom ak xale yi nga xam ne ci ron Cheikh Hadi lañ yaroo bu ma tuddee Amadou mi ngi gën a xam ci pulo tudd naa ñëpp waaye tamit mag ñi nga xam ne ñi ngi àndoon ak Cheikh Mouhamadul Hadi di nekk ndimbalam ci lépp su ma tuddee suñu mag alhaaj Baram Awa tudd naa ñi ci des ñëpp am na ñu jiitu ñu ngi ñaan yàlla mu xare leen aljanna dëkkale leen ak Cheikh Hadi dëkkale leen ak Cheikh Ibrahim am na ñu des ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla guddal seen fan te dëgëral leen liggéey bii nag yoon sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ñooñ alquran ñooy ñooñ yàlla kon ku leen teral rek yaa ngi teral ñooñ yàlla kon ñu ngi encouragé Cheikh bu baax ci liggéey bu yaatu bii nga xam ne mi ngi koy def te képp ku ci jàpp moo xam ci dërëm wala sax ci ñëw teew jëmmal guddi gi yaa ngi liggéeyal Serigne Hadi te Serigne Hadi ku ko liggéeyal nga wàllu yàlla te képp koo xam ne wér na ne wàllu yàlla la liggéeyal ko war na ndax su fekkee dañuy wax ne man thabatat wilayatu wajabat xidmatu képp ku wilaayam sax xidma ko war na te Cheikh Mouhamadul Hadi ci ñi bàyyi waxoon ca leetar ba ne leen xam leen ne dama ñaan yàlla mu may ma leen te boobu yéen a ngi fàddu ne ñëwagu leen ci àddina ma ne ko bu ma leen di may na leen def ngeen di ay wàlliwu yàlla bi ma leen mayee ma tuddee leen ki ma gën a sopp di soppee yàlla bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim seen tur yi muy ñooñu ma la wax ne ñu ngi doon jàngi nadirul ummati maaxil kufri hadil bashar aminul waxyi aqib rusul alxasan al makki al mamun kon comme Baay ñaanoon na yàlla pour mu def leen ay wàlliw ñaanu Baay moom yàlla daf koy nangu kon wilaaya gi daf koo juddoo ba pare nag dundu di koy doxal ba nga xam ne ñépp teg nañ seen bët Baay ko jox lijaasa ci mbooleem lijaasa yim dajale
te yim dajale bëri na ëpp na juróom fukk mu lijaasaal ko ci waaye bu ko joxoon rek sax ci lijaasaam bu mag boobu moom Baye nga xam ne wax na ne sama askanu tey ak sama jokku dëgg-dëgg ci Cheikh Tidiane la ci lu du direct ci direct ci lu amul benn intermédiaire Cheikh Tidiane direct la te boobu mooy gannaaw bi mu limee ñi ko lijaasaal ñëpp bi ci gën a jege Cheikh Tidiane mooy bi mu jëlee Sidi Ahmed Sukayrij Sidi Abdullawi Sidi Ali Tamasini Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu waaye gannaaw boobu dafa wax ne sama jokk direct nag ci Cheikh Tidiane la mu lijaasaal Cheikh Adi jox ko ndigal pour muy tasaare tariqa Tijaniya loolu Cheikh Adi radiallahu taala anhu def na ci liggéey bu yaatoo ñi ñaan yàlla mu yokk leeram waaye tamit di ñaanal Cheikh Baye moom ak rakkam yàlla na leen yàlla dëgëral yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla aar li tasaaroo ci mbaax ci seen waajur Cheikh Hadi ak seen maam Cheikh Ibrahim Niass ak seen maam Matar Maam Alaaji Abdoulaye Niass ñoom ñëpp yiw yooyu ñu amoon ak mbaax yàlla na ci yàlla jox njaboot Cheikh Hadi cër bu law te ñu sut ko fan te ëpp ko wërsëg te des ak barkeem di ñaan guddi gi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm nañ xam ne guddi gi xiw la suñu demee kër Cheikh Hadi dog bu ñu génnee ci ndogulu incha allah taala dañuy def ay jotaay yoo xam ne ay jotaay sant yàlla la ak gërëm ko ak dénkante ci lu baax buñ jugee foofu directement dañuy dem ci jumaa ji pour mottali naafile yi kon na ku nekk xam ne guddi gu bëri ngëneel la yàlla nag ay yëfam daf ko amal ay bés yoo xamante ne nii lim ciy maye du ko maye ci yeneen bés yi am ay guddi yoo xam ne lim ciy maye tamit du ko maye ci yeneen guddi yi te amul sikk ne guddi gi nga xam ne mooy guddi ñaar fukk ak juróom benn jëm ñaar fukk ak juróom ñaar ci lañ jàpp ne mooy guddi laylatul qadr te loolu Ibnu Abbas radiallahu taala mi nga xam ne saxaabi la bu mag génn na li tax mu sukkandiku ne guddi googu mooy guddi laylatul qadr nee na suratul qadr moowu laylatul qadr daf cee répété 9 fois daf cee répété 3 fois te laylatul qadr bu nekk 9 lettres la 3 fois 9 27 la kon guddi gi nga xam ne daf lay jëlee ci 26 yóbbu la 27 ñu ne guddi googu noonu mooy guddi laylatul qadr ñaareel ba saaru suratul qadr saar bi 30 moo la guddi laylatul qadr bi yàlla li may gëneel li dafa wax ne salaamun hiya mooy guddi mooy nekk 26e moo jëm 27e moo bëgguma guddal moo tax du ma fi nekk di ko compter moo taa moo waaye salaamun hiya képp ku xool rek da nga gis ne mooy 26e jëm 27e ndax li ci tege mooy hatta matla il fajri mu mat 30 kon guddi gi noonu la amee ngëneel ñi ngi ñaan yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm ak salaam di ñaan yàlla mu yokk leeri Cheikh Mouhamad El Hadi di ñaan yàlla mu barkeel njabootam di ñaan yàlla mu fayal ñu ko liggéey na liggéey bu yaatu boo xam ne bàyyi na ko ci gannaawam kasetam yaa ngi fi nit ñaa ngi ciy jëriñu waxtu wu nekk waaye bàyyi na fi njaboot goo xam ne tamit ñi ngi continuer liggéey bi nga xam ne mi ngi ci nekkoon ñi ngi leen di ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak jàmm di ñaanal yàlla ummal islamiye yépp yàlla na leen yàlla nangu yàlla na ñu yàlla nangu suñ koor te yàlla ñu yàlla boole ci xaaj bi nga xam ne dañ koy fekkee ay déwén yu bëri yàlla am na ko mën na ko salaamaaleykum wa rahmatulah. alhamdulillah abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi